Lissa Tine nekk dëkk ba Modou Yade di jëkkër ji daa di ko ne ñëwal seet si ma si noonu Lissa Tine jël benn taxi arrivé paix Modou Yade si boppam moo jël xaalis ba jox borom kenkayri ba taximaan ba ñëwee egg Lissa Tine woote ne egg na mu wax ak taximaan bi ne boo demee si kenkayri sàngam boo demee dinañ la jox paas bi bu ma juumul 20 000 22 000 côté yooyu ñu toog taximaan bi ne est-ce que comme andi na Lissa Tine est-ce que du ko xaar ba ngoon mu yóbbuwaat ko mu ñibbi ñu fay ko taximaan bi ne jëkkër ji ne déedéet comme andi nga ko buy ñibbi sama soxna la man dinaa ko déposer yor naa oto taximaan bi moo leeral loolu si noonu taximaan bi dem ci kenkeeri bi borom kenkeeri bi yëkkati na xaalis jox taximaan ba Lissa Tine wàcc Modou Yade ñëw na jël si na Lissa Tine mais ba ñu gisee Lissa Tine ànd ak Modou Yade jour boobu la ñu gëj a dégg ki nga xam ne mooy Lissa Tine fu Lissa Tine jaar fu mu dugg jëkkëram la àndaloon depuis boobu lañ ko gëj a gis loolu leeral ko yomb na waroon na leer nañ heure bi jëkkëram ba mu àndeek jabaram après daf ko déposé buntu Pikine daf ko déposé Caaroy fan la ko déposé ba kooku yéeg Njaga Njaay wala bus lan moo tax depuis presque 5 ans de plus même kenn gisul Lissa Tine kenn déggul Lissa Tine y'a problème loolu nag live woon nañ ko fi dëkk bi ñu bari wax nañ ko rajo yeeg télé yi boobu ba léegi ñu ngi wër Lissa Tine yàlla dogal na ni tey jii am na ku ma contacté daa di may yëgal xibaar gu bees ci mbir bi mooy Modou Yade ba ñuy waxee waxu Lissa Tine ñëpp xam nañ ne yoon tegoon na ko loxo tëjoon nañ ko ci kaso bi pour cadre de l'enquête bañ ko tëjee ci kaso bi am na benn waay boo xam ne mu ngi woon ci kaso bi moo doon jàppale Modou Yade ci yenn yi ay xarit lañu Modou Yade daf ko doon confier ci mbirub Lissa Tine Modou Yade di wax waa ji ne Lissa Tine mu ngi Côte d'Ivoire maa ko fa yóbbu woon bëgg naa ko sax jëli mais damay ragal buñ ko andiwaatee fii yoon dal sama kaw waa ji di ko naan te nga kaa jëli rek mu ne ko moom mënu ko jëli instant bi parce que dafa nekk liberté provisoire ak ñu tere ko génn réew mi te bëggul wax tamit jox leen ma autorisation ma génn réew mi ma jëli ji Lissa Tine Modou Yade di ko dénk prisonnier boobu ci boppam moo am ku mu woo di ko nettali léegi prisonnier bi ba mu woowee kooku di ko nettali kooku enregistré na ko prisonnier bi ci boppam mu ngi naan keroog ba Modou Yade génnee kaso bi woo na ko sax téléphone ñu ciy waxtaan léegi prisonnier bi di demander est-ce que bu ñu defijee sax réquisition Sonatel duñ ko gis moom mu ngi naan xaw ma jëli moom ñu jéem ko ci créer moom ci boppam donc comme mbir mi mu ngi en justice ba léegi waa ji ba mu amee information yooyu dem na ko jox ko avocat wu Lissa Tine ba ñu yóbbul ko tamit juge ak procureur yi ca tribunal ci noonu waa ji nga xamante ni moo enregistré ki ci kaso bi fan yële passé juge bi woo na ko ñu entendre ko ñu jël lépp def ci clé jox leen ñu déglu si noonu la ñu dégg ne jamono ji Modou Yade mu ngi bëgg a wut prox ndollu ne day bokk ji mouvement Diomaye xawma lan ak lan pour wuti ji ëllëg ci biir ku ko muur parce que xam na ni affaire bi bientôt mu cool du samay wax nag damay expliquer rek bu dee Modou Yade mu ngi fi bu dee bëgg na démentir après bu ko neexee mu ñëw man maa ngi France dañ maa jottali may wax kii wax loolu dina dugg ci live bi gën a ñëw expliquer audio yi tamit mu ngi fii dinaa ko teg bu ngeen patienté kii nekk sa kaso ba li mu wax dinaa ko teg ngeen déglu donc bu ngeen tapoter live bi ma jéem a jël ki nga xamante ni moom la juge bi woowoon nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ci mbir mi
mu daal di leen expliquer lu leer a leer donc mu ngi noonu ñu déglu. allez mu ngi noonu sans plus tarder donc gars yi ñu tapoter live bi rek ñu sécuriser ko Modou Yade bu dee yaa ngi suivre live bi tamit fii pour ñëpp la am nga droit def demande wala nga woote 77 121 30 24 ginnaaw ba nga dégloo kii bu dee am na looy démentir rek loolu du démentir parce que kii si boppam mu ma yëgal ne fan yee rek ci ginnaaw porté nga ko plainte yóbbu ko cyber pour tëj ko mais finalement cyber joxu la dëgg procureur it joxu la dëgg parce que kii sulu wow kongu la toog bañ na ko ba gis nga dafa taal caméra am donc mu ngi noonu waaw convocation bee ngi noonu bu cybercriminalité bi Modou Yade yaa ko plainte wuy dina cyber bàyyi na ko donc sëñ bi ma bàyyi la rek nga nuyu askan wi di ñuy déglu di ñu seetaan. voilà alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa habibina wa nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asmain. Kaliphone ñoo ngi lay ziare bu baax a baax di ziare aussi ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ñëpp aussi di am contentement ak mbégte aussi dig ci panel bi jàkkaarloo ko yow voilà merci beaucoup. d'accord ñu ngi lay jaajëfal di kontaan bu baax it sa teewaay fii donc bu dee mën nga ñu résumer rek mbirub Lissa Tine fu mu débuté ak lu ngeen ci liggéey parce que yéen a ngi nekk di ko xeexal boobu ba léegi après ñu raffercir waat mémoire yi kan mooy Lissa Tine ak nu mu réeree de boobu it combat bi fu ngeen si toll. voilà merci beaucoup Kaliphone mbirum Lissa Tine dañu koy tënk rek résumé ci lu gàtt ndax mbirum moom sénégalais yi daanaka ñi ci ëpp xam nañu ni mu demee ndax Lissa Tine dafa nekkoon jabaru Modou Yade ñoom ñaar ñu sëy ñi divorcé bi ñu divorcé nag Modou Yade toppaat na ci bëgg ko soxna papaay Lissa Tine bañ Modou Yade yónni na fa sëriñam pour mu doxal ko diggante bi papaay Lissa Tine bañ Modou Yade yónni waat fa magam bii di Amsatou Yade pour mu doxal ko diggante bi papaay Lissa Tine bañ ba ñu dem ci atum 2019 ci benn jour boo xam ne mardi la tombeel Modou Yade ñëw na ci papaay Lissa Tine bi mu ñëwee mu raam jéggalu li nga xam ne am na ci digganteem ak Lissa Tine ne ko damaa bëgg nga mayaat ma Lissa Tine ndax boo ma ko mayee du ma ko delloowaat Touba ndax samay mbokk ñoo bëggul woon sëy bi mais dinaa ko indi fi nga xam ne mooy Dakar ndax sama kër Dakar léegi mu pare papaay Lissa Tine ne ko su ma la ko mayaatee dafay mel ni intérêt moo tax ma may la ko du ma la ko may Modou Yade nag ci la ko xamal ne ko papa gënoo maa bëgg Lissa Tine te man dinaa jotaat ci Lissa Tine mardi la ko Modou Yade wax lool mercredi jeudi vendredi samedi dimanche ci la Lissa Tine disparaître bi Lissa Tine disparaître Kaliphone papaay Lissa Tine tuumaalul kenn mais dafa dem réew maawo famille bi ñëpp kenn ku nekk ñu laaj la ndax nekkul sa kër mu ne nekku fa ku ñu laaj ay xaritam mu ne Lissa nekkul ci moom papaay Lissa Tine def li ko war dem gendarmerie Colobane def déclaration na leen sama doom dafa réer biñ leen expliqué ci la waa gendarmerie jël numéro Lissa Tine daal di koy localiser biñ ko localiser ci leen dugg ci appel yi ñu xool 3 derniers appels yi ñu woote premier appel bi mu nekk yaayu Lissa Tine ñu ne ko ndax dangaa dégganteeg Lissa Tine dimanche mu ne leen waa déggante na ak moom ñu ne ko lan nga ko doon doyee mu ne dama ko doon laaj sama caabi waañ foo ko tegee Lissa ne ma caabi. deuxième appel bi ñu ko woowee ci leen jot ku ñuy wax Aliou Thiaw nekk sofooru kalandoo biñ ko jotee ñu ne ko ndax dimanche dangaa déggante ku ñuy wax Lissa Tine mu ne waa Lissa Tine de maa ko jëlee Bawal Touba Toul andi ko Dakar fi ñuy wax Sodima ñu ne ko ana Lissa Tine mu ne Lissa Tine bi mu ko wàccee foofu dafa jël numéro ne ko comme que Bawal nga nekk di daw ñun élèves yi dañuy soxla bu ñuy dem sorti oto bu ñuy yóbbu grand est-ce que mën nga maa jox sa numéro Aliou Thiaw jël numéro bi jox ko Lissa Tine bi mu ko joxee Lissa wàcc oto bi mu wëree rond point bi ba yéeg kaw pont bi Sodima bi ci la jot appel inconnu mooy numéro boo enregistré wul bi mu décroché mu ne ko man la Lissa Tine dama doon essayé numéro bi mu nga jox léegi ndax baax na Aliou Thiaw ne ko waa lii mooy sama numéro loolu la ñuy wax ñu coupé waa gendarmerie woo 3e appel bi teewut dañoo convoqué Aliou Thiaw mu wuyu si ñu woo 3e appel bi mujj a dégganteeg Lissa Tine nga xam ne ci journée bi déggante na ak Lissa Tine 14 appel biñ ko woowee ñu jot ko mu nekk Modou Yade
bi mu nekkee Modou Yaat ñu ne ko ndax dimanche dangaa dégganteeg Lissa Tine mu ne waa déggante naa ak moom ñu ne ko ana Lissa Tine mu ne Lissa Tine de sama jabar la woon dama ko waxoon pour mu ñëw Dakar jël si li nga xam ne mooy dépasse su bébé faa ñu ne ko kan mooy Fatou Yaat Fatou mu ne mooy sama doom bi ma am ak Lissa Tine mu ne bi mu dikkee Dakar sama kër la nekk ba 21h ci guddi maa ko gunge ba ci arrêt bi may naa ko 100 000 francs ne ko 60 000 yi pour bébé Fatou la dépasse am 30 000 yi maa la ko may pour élève nga booy jàngi di wàcc 10 000 francs yi des ci ngay jël oto nga dem fi nga xam ne moo di Bawal ñu ne ko Modou Yaat dañu laa soxla ci enquête bi Modou Yaat ne mënul ñëw wuyu si enquête bi ndax dafa sori ñu ne ko suuba foo mën nekk 10 heures na la fekk ci brigade bi Modou Yaat ne waaw ñu ne papaay Lissa Tine jógal nga dem ñibbi ba suba incha allah papaay Lissa Tine bi mu xëyee 10 heures fekk na ko ci brigade bi Modou Yaat bi 10 heures ba 15 heures ñoo ngi koy woo téléphone mënuñu koo jot moom Modou Yaat biñ koy woo jotuñu ko ci leen wax papaay Lissa Tine est-ce que xam nga kër Modou Yaat mu ne leen waaw ñu boole ko 3 éléments gendarmerie ci benn pick-up ñu dem kër Modou Yaat fëgg kenn tijjiwul ñu continuer dem place Modou Yaat bi ñu demee place Modou Yaat fekk fa ku ñuy wax Baye Laat Yaat nekk rakk Modou Yaat bokk ak moom ndey ak baay bi ñu ko laajee Modou Yaat mu ne Modou Yaat xëysiwul tey bi ñu ko expliqué problème bi mu ne Modou Yaat de bi ñu xëysee fekk nañ Colobane 5 places yi mu fa am jël na fa 14 millions dem mais kenn xamul fan la dem bu fekkee Modou dafa daw Modou kon dina sori léegi ci noonu ci lañ continuer enquête bi woo Aliou Thiaw chauffeur bi nga xam ne moo jëlee Lissa Bawal andi ko mu expliqué ne Lissa de ci garage su Touba Toul la ma fekk laaj oto yi jëm Dakar ñu ne ko oto bu ndaw am na oto bu mag am na mu dem dugg ci oto yu mag yi toog fa ab diir wàcc ne oto bee feesagul te dafa xaw a yàkkamti ndax day jàngiwaat suba dafa bëgg a dem Dakar ñëwaat est-ce que Aliou Thiaw mën na koo yóbbu Aliou Thiaw ne ko waa mën naa nekk mu ne ko xaaral ma woo ki may paasal bu ko defee ngeen waxaale ci la Lissa Tine woo Modou Yaat paas ko Aliou Thiaw téléphone bi mu ko paasee Aliou Thiaw ne ko soo ma fayee 35 000 ma yóbbu Lissa Tine Dakar indiwaat ko Bawal Modou Yaat ne ko alee laa soxla ndax man yor naa sama oto sama kër lu mu guddi Lissa dinaa ko delloo Bawal Aliou Thiaw ne comme li ngay indee oto Bawal di ko demaat Dakar soo ma fayee ma indiwaat Lissa Tine moo gën a yom ci yow Modou Yaat ne ko booy xamoo ma sama oto ci kër gi gaaree lu mu guddi Lissa Bawal dinaa ko indi 20 000 francs bu baaxee nga indil ma Lissa Tine alee Aliou Thiaw ne ko waa baax na Lissa yéeg ci ginnaaw oto bi Aliou Thiaw départ jël li nga xam ne moo di péage bi ci Touba Toul bi mu déparé Lissa mu ngi ci ginnaaw di wax téléphone Aliou xamul ku muy waxal téléphone bi ñu ñëwee ba dernier gise sodiment bi ci péage bi ci la Aliou Thiaw wax ne ko wooxal ki lay fayal ne ko presque yegg si nan mu génn ci la ko Lissa Tine woo téléphone Modou Yaat ne ko maa ngi taxaw ci kaw rond-point sodiment di leen xaar Aliou Thiaw fay gise bi même pas 2 minutes mu taxaw ci rond-point bi Lissa wàcc di xool Modou Yaat gisu ko Aliou Thiaw proposé ko ne ko woo ko téléphone bi mu ko wooxee téléphone Modou Yaat ne ko damaa bougé mais soriwuma jox ma chauffeur bi mu ko joxee Aliou Thiaw Aliou ne ko grand foo nekk mu ne ko damaa bougé léegi soriwuma Aliou ne ko mënumaa xaar damaa yàkkamti kan moo may fay sama xaalis Aliou Thiaw ne ko Modou Yaat ne ko boo xoolee di nga gis boroomu kànkeeri bu nekk en côté demal nga jox ma ko Aliou Thiaw génn oto bi gàddu téléphone Lissa Tine dem ci borom kànkeeri bi jox ko téléphone bi ne ko grand woyul bi mu woyoog moom ne ko Modou ci la borom kànkeeri bi yëkkantee 20 000 francs jox ko chauffeur bi ne ko Modou la ko jox course oto bi joxaat ko téléphone bi Aliou Thiaw génn place bi ak 20 000 francs yeeg téléphone bi jubali ci oto ba ci la ko borom kànkeeri bi daab ne ko grand ana ki xale bu jigéen bi nga indi mu ne ko moo ngi ci oto bi borom kànkeeri bi ànd ak moom ba ci oto bi yëkkanti benn caabi kër jox ko Lissa Tine ne ko Modou nee na nga xaar ko ci kër gi léegi foofu la Lissa Tine jëlewoon numéro Aliou Thiaw ba li ma expliqué léegi ci noonu ñu ne ko Aliou waa baax na ñu convoqué borom kànkeeri bi ñu ko convoqué borom kànkeeri bi ñu ne ko yow chauffeur bi indi Lissa Tine bi réer ñu koy wër lan moo tax nga yëkkanti 20 000 francs fay course oto bi Lissa Tine salal la mu ne moom xamul Lissa Tine mais jëkkëram biir Modou Yaat moo ko jox 20 000 francs ak caabi kër ne pour mu fayal ko course oto bi 20 000 caabi kër gi mu jox ko Lissa Tine pour mu dem ci kër gi ñu ne ko waa léegi Modou Yaat moo la def lool borom kànkeer bi ne Modou Yaat moo ma ko def loo même kër gi Lissa Tine dem kër gi sànc la woon sama rak man borom kànkeeri bi moo doon garder kër gi mais Modou Yaat daf koo wax ne ko tey mënoo fanaan ci kër gi ndax damay am gan Lissa Tine bi mu demee ci kër Modou Yaat bi ko gendarmerie yi localisé téléphone am ñaar ci ay téléphone am
ci biir kër Modou Yade la fayee ci biir kër gi la borné depuis jour boobu ba léegi kenn gisul téléphone yi. léegi borom kànkeeri bi convoqué nañ ko ñëw na chauffeur bi convoqué nañ ko ñëw na Modou Yade nag ñu xool 3e appel bi biñ ko convoqué moom daf ne mënul ñëw tey suba la mën a ñëw ñu ne ko suba foo mën nekk na nga ñëw Modou Yade ndakante dafa daw génn Sénégal ñu toog lu toll ci ñetti weer Californie Modou Yade doog a ñëwaat Sénégal Modou Yade bi mu ñëwee Sénégal mu jubal fi nga xam ne moo di section de recherche muy gendarmerie Colobane bi Modou Yade demee ne leen dégg naa mbokki Lissa dañu may wër ñu ne ko effectivement ñun ñoo lay soxla léegi ci leen woo papaay Lissa Tine téléphone ne ko Modou Yade mu ngi ci brigade bi foo nekk ñëwal papaay Lissa ne leen damaa jël conseil 3 mois maa ngi Bawal ñu ne ko foo nekk na nga ñëw mu jóge Bawal jëm si Dakar bi mu yegsee Dakar mu jubal fi nga xam ne moo di gendarmerie Colobane bi mu yegsee ñu teg Modou Yade commencé seen enquête ñu ne Modou Yade ana doomu jaambur bi Modou Yade ne gisuma ko ñu ne ko waa yow Lissa yaa ko invité woon sa kër nga wax te sa kër la ay téléphone am fayee ana Lissa nga ne gisoo ko Modou Yade ne gisu ko ñu ne ko yow lan moo tax ñu convoqué la ne la kaay wuyu suñu nangoo wuyu si convocation bi Modou Yade ne damaa feebaroon damaa faju ji woon ñu ne ko fan nga demoon faju ji mu ne Mali moom Modou Yade léegi ñu ne ko jox ñu sa téléphone Modou Yade jël téléphone bu ndaw jox ko gendarmerie yi waa gendarmerie ci boppam ne ko waxuñu téléphone bii nii ana téléphone bu mag bi Modou Yade dem ci otoom indil leen téléphone bu mag mais bi mu indee téléphone bi gendarmerie yi dañoo gis ne téléphone bi dafa toj ñu ne ko lan moo toj téléphone bi Modou Yade ne porte oto bi moo ko kepp da koo tëj waa gendarmerie ne ko c'est pas vrai parce que lii xeer moo ko toj te toj bu bees la ci noonu ci leen jël téléphone Modou Yade daal di koy traqué bi ñu traqué téléphone Modou Yade ci leen gis ne Modou Yade dem na fi Mali Burkina Faso ak Côte d'Ivoire ñetti pays yooyu yëpp Modou Yade jaar na fa léegi ci noonu Modou Yade ñu téye ko biñ ko téye garde à vue mardi mercredi ba jeudi moom Modou Yade ñu téye ko ci jeudi bi nag am na benn kilifa boo xam ne ñëwoon na di ñaan njekk benn kilifa ci biir gendarmerie bi boo xoolee ku ñuy wax Ousseynou Fall te mu bokkoon ci élection l'an 2000 Ousseynou Fall moom moo ñëwoon ci brigade gendarmerie bi Colobane doon ñaanal Modou Yade njekk ànd ak ku ñuy wax Amsatou Yade bin ñëwee ñaanal Modou Yade njekk waa gendarmerie ne mënuñoo bàyyi Modou Yade ci anam bii ñoom ci seen bopp ñu ne bu fekkente ne la yàlla doon maye moo ngi koy maye ba léegi Modou Yade du mooy dem kaso ñoom ñu bàyyee ko brigade Colobane dem fi nga xam ne mooy tribunal bi ñu demee tribunal as tuut lañ ci teg rek Modou Yade ñu koy daal di defeere mu dem tribunal Modou Yade nekk tribunal ba yenn heure yi ñu libéré ko jël dossier bi classé ko 108 2019 bi loolu amee Californie papaay Lissa Tine ne lii mënul nekk ndax injustice la jaay doole guñ ma bëgg a def Californie papaay Lissa Tine bàyyeekoo Dakar dem fi nga xam ne moo di Bawal commune de Réfane waa Bawal gépp dajaloo waa Ndereb waa Réfane réew maawo nguy gu ndaw ñépp daal di dajaloo bi ñu dajaloowee ñu def conférence de presse expliquer mbir mi ni mu demee ñoom ñëpp ñu ne lii bu ñu ko seetaanee lii jaay doole la ñoom ñëpp bi ñu waxee lool ñu ne dañuy wut avocat seen xel dem ci ki ñuy wax maître Assane Madiambé Ndiaye maître biñ ko contacté expliquer ko dossier bi mu ne xaar leen ma xool dossier bi mu demee xool dossier bi gis na dossier bi dafa nekk classement 108 ci la leen wax ne dossier bii pour ñu tijjiwaat ko faaw ngeen fay ma 1 million waa Bawol dajale 750 000 teg ko ci loxoom mu nekkaat ci dossier bi di xeex 2019 2020 2021 ba 2022 mois de mai Modou Yade ñu arrêté waat ko yóbbu ko ci kaso gi bi ñu arrêté Modou Yade yóbbu ko ci kaso gi Modou Yade nekkaat ci kaso gi 1 mois 2 mois ba lu toll ci 18 mois muy 1 an 6 mois Modou Yade defaat ko ci kaso gi ñu ne Modou Yade xel mi neexut ñu daal di koy wutal li nga xam ne moo di papier doof kayiti doof biñ ko wutalee kayiti doof ñu ne Modou Yade mënatul nekk kaso ñu daal di koy génne bi ñu ko génnee Modou Yade yor na kayiti doof Modou Yade yor na permis de conduire Modou Yade yor na li nga xam ne moo di autorisation port des armes ñu yaakaar Modou Yade foofu lay yem waa Bawol wootewaat ab mars bi ñu wootee mars waa Bawol gépp dajalewaat ci benn tabaski bi ñu dajawaatee foofu ki nga xam ne mooy Abitine nekk bàjjan ci Lissa Tine nekk rakku papaay Lissa Tine Abitine boobu dafa taxaw ci micro yi ne ñun waa Bawol sonn nañu ndax sañu doom bii di Lissa Tine nañu ci yoon dimbali fu mu dugg Modou Yade xam na ko Modou Yade woo ko téléphone fekk mu nekk dëkk ba
bi ko Modou Yade wooxee fekk Aby Tine nekk réew maawo Modou Yade di ko saaga ak di ko attaqué bi mu koy attaqué nag di ko menacé Aby Tine jàpp ne foofu la Modou Yade di yem bi tabaski bi jàllee Aby Tine ñëw Dakar nekk ci biir restaurant di liggéey mook doomam Modou Yade ñëw rek débraqué ci place bi mu dikkee fekk ko mook doomam mu taxaw mu ne ko ndax xam nga ma Aby Tine ne ko yow la kan ba ma lay xam mu ne ko xamoo ma mu ne ko man la Modou Yade mu ne ko bu dul woon sa doom bii ma fi fekk génneel ko pistolet ne ko dama lay rey Aby Tine ci loolu mu jubal fi nga xam ne moo di brigade Colobane gendarmerie Colobane bi mu demee ñu ne ko demal police su 4e Aby Tine dem police su 4e def li nga xam ne moo di plainte bi mu plaintee Modou Yade ñu jox ko plainte bi mu ñëw jox ko chef de quartier bi plus de une semaine Modou Yade mënu cee jot Aby Tine delluwaat fi nga xam ne mooy police su 4e bi mu demee expliqué leen mbir mi ñu ne ko Modou Yade sax mu ngi ci biir police su 4e bi xaaral ñu woo ko ñu ne ko Modou kaay bi Modou Yade ñëwee ñu ne ko kii nii dala fee plainte mu ne ko waaw ñu ne Modou Yade ñu ne ko yaag Aby Tine ñëpp da ngeen di dem ba suba ngeen ñëw bi ñu xëyee ñoom ñaar ñu ñëw après ñu leen di déglu bi ñu leen di déglu Aby Tine leen njëkk a déglu bi ñu dégloo Aby Tine bàyyi ko mu ñibbi Colobane ñu commencé déglu Modou Yade Aby Tine avant mu yeggi Colobane Modou Yade dab na ko ak otoom moom Aby Tine ci koo xam ne dafa yor pistolet bëgg a rey jigéen léegi Modou Yade yamut foofu mars bi ñu doon def Bawal Dibor Tine encore nekk bàjjanub Lissa Tine Modou Yade daf koo fekk këram attaqué ko xeex ak moom ba dag seenam Modou Yade itam aussi jël seenam yóbbu kalaame police su 4e ne Dibor Tine mii daf ma doon xeex ak man te daf maa bëggoon a dóor ndax moo ma tooñ léegi Modou Yade bi mu pelentee Dibor Tine Dibor wuyu ji police su 4e ñu téye ko fa ba yenn heure yi ñu bàyyi ko mu ñibbi léegi ñu yaakaar foofu lay yem waa Refane TV gi nga xam ne Thianar Diouf moo ko yor ñu doon xeex ci mbirum Lissa Tine ndax ñoo ko indi ci internet bi ñu dem tàllal papaay Lissa Tine micro tàllal yaayu Lissa Tine micro ak famille bi Modou Yade da leen woo bi mu leen wooxee mu ne damaa bëgg ngeen supprimer vidéo yi ngeen publier ci internet bi Thianar Diouf bañ Modou Yade proposé ko 1 million pour maanaam mu bàyyee wax ci dossier bi Thianar Diouf bañ léegi Thianar Diouf boobu Modou Yade dafa xëy woo ko téléphone ne ko mbirum Lissa Tine comme que yaa yor site internet bi damaa bëgg a leeral damaa bëgg nga ñëw ma leeral léegi Thianar Diouf ne ko kañ Modou Yade ne ko tey Modou Yade ne ko fu ñuy tax si Thianar ne ko place l'Obélisque léegi Thianar Diouf ànd ak chauffeuram bii di Xaarim Tine bi mu ñëwee place de l'Obélisque di wàcce ay caméra am Modou Yade woo waa police su 4e ne leen Thianar Diouf bii ak chauffeuram bii ñoom ñoo ñëw sama place doon ko taal waa police su 4e jàpp Thianar Diouf ak chauffeur bi manoote leen yóbbu leen police su 4e ku ñuy wax Ameth Lagros nekk mbër nga xam ne mbirum Lissa Tine daf cee defoon vidéo ne doomu Bawol la te ñun waa Bawol soxla nañ sañu doom Modou Yade nag mbirum Lissa Tine moo ko invité woon Dakar Modou Yade jël vidéo boobu noonu yóbbul ko waa police su 4e ne leen kii di Ameth Lagros ci ñu ñëwoon di taal sama place ci la bokk waa police su 4e localisé ko fekk mu nekk corniche Soumbédioune di entraîné ñu fekk ko fa manoote ko yóbbu ko police su 4e Samba Dione nekk influenceur nekk Colobane fii commerçant defoon ci benn vidéo ne nañu yoon jàppale ci mbirum Lissa Tine ndax yàgg na juróom benn at ñu koy wër gisuñu ko Modou Yade jël vidéo bi mu defoon ginnaaw ba mu virale mu jëlaat ko yóbbul ko police su 4e ne leen kii di Samba Dione ci ñuy jàpp sama place taal ko ci la bokk waa police su 4e localisé ko fekk ko mu liggéey ba wàcc nekk néegam di nelaw ñu ñëw fëgg ko mu génn ñu jàpp ko yóbbu ko police su 4e ñoom si 4 personnes yooyu yëpp dañu leen jël yóbbu leen fi nga xam ne mooy tribunal ñu defeere leen Rebeuss biñ leen mandat dépôt def nañ ci kaso bi 5 mois yu teg ay 25 jours léegi Modou Yade ñu yaakaar foofu lay yem kii di Aïssatou la voyante Séeri Ousseynou mu defoon ci benn live ne Lissa Tine li ko dal mënoon na maa dal mën naa dal sama doom wala sama membre de famille Modou Yade woo ko téléphone bi mu ko waxee téléphone saaga ko muy fayaku mu arrêté ko yóbbu ko fi nga xam ne moo di cybercriminalité ñu jël saaga yooyu noonu convoqué ko def ko mandat dépôt mu dem fi nga xam ne moo di camp pénal ñu yaakaar Modou Yade foofu lay yem man mii di wax ak yéen nii Modou Yade lu dul taal live réclamer justice pour Lissa Tine lu nekk jéem na ko ci man may live mu di ma saaga ak lu ne fa mu mujjeek man mooy daf maa plainte bi ma plainte cybercriminalité lu doy waar Kaliphone dafa dem ba yeggi bin plainte mu ne police yi tëjal leen ma ko police yi ne ko mënoo wax ku ñuy tëj ak ku ñu du tëj mais am nga droit def sa plainte ñu topp ko comme ñëpp bi ma dikkee nag lam ma fa waxal lépp nga xam ne ay collectif la lépp ma teggi teg fële luñ ma laaj preuve ci li ma wax wala leneen ma jël teg ci taabal ji ci loolu encore ci leen ma fa yendal 10h ba 18h ci leen ma bàyyee ma ñibbi Modou Yade boobu tey sénégalais yi koy wëral jabaram moom mooy wëlbatiku di leen saaga
ak di leen attaqué ak di hasardé wu seen kaw ñi nga xam ne ñoo ciy live am doole mu leen di proposer xaalis pour ñu noppi ci dossier bi lii moo ci am Kaliphone. D'accord ñu ngi lay jaajëfalaat ci leeral yi ak rafraîchir mémoire bi parce que mbirub Lissa Tine yaakaar naa ne bii mooy ñetti yoon wala ñeenti yoon ñu live ko fii ci kër gi.